بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. مبوكي سيد مبوك محمد في مودلوسي دي وقتانك يين تيويرو كورو سلوي tay nak suñu waxtaan dinañu décalé touti jëm ci ahadithun nabiy sallallahu alayhi wa sallam ci waxtaan ak soñé waté yonenti bi sallallahu alayhi wa sallam yonenti bi dafa ni تركت فيكم ما إن تمسكتم به لن تدلوا دفني باينا أكيين أمة سيدنا محمد بسمو خير باينا أكيين نياريو خمنتني فيك يين نغين چاي جاب دوغين رير موكو نيونيكو نياريو ينغ في باي نياريو ينغ نيوي باي مويلن يا رسول الله منلن كتاب الله وسنتي تيري يالله بي بن وسنتي اقسم السنه موي واخ ييما في باي اك جيف ييما في باي موي تولو فا يالله واخ سي القران وان تنازعتم في شيء فردوه الى الله ورسوله سايونغين ديمي با خيتيو تيا دارا نانغين كو ديلو تيا القران دي مو نيو بايي ورسوله اك سنه بي مو نيو بايي دونك جوليت بي دي تخ نيو لال تيا حديثي تاي موي ليمير بيغا خامتيني غيناو القران مو تي توپ di nital julit yi sen nekkin wer wu ne sa su ne at mu ne alquran ak sunna moy li nga xamanteni mom la julit wara def muy reference yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam defani tafarragu min humumid dunya maytu len pognetu adina moytu len xeur ci adina moytu len beug adina bu metti tek ci ne mastata'tum sen kemta layal katan fa innahu man kanat ad-dunya akbar hammihi mu ne kep ko xamanteni adina rek nga def moy sa yitte man kanat ad-dunya akbar hammihi mu ne afsha Allahu ضيعته وجعل فقره بين يديه يالا دينا فخيبي نياك ريك لاي غيس دو ام خيل مو دال فوكو فك مونغي كركري تيونا بو خامن دو تيف نوبلو موك واي مو تك تي ني كيب كو جيل خولام جوبلو يالا سبحانه وتعالى ci ay jëf ju bax ci bëgg sa mbokum julit ci jang alquran te jang lo ko say dom ak bëpp jëf ju bax neena képp ku jublu yalla yalla subhanahu wa ta'ala moy jël xolu nit ñi ñu bëgg wajojé moy jël tam xéewalu adina momalé ko wajojé ndax né nañu adina bokoy dawal mu daw bayila waye boko dodo jublu yalla mu ñew fekk sila donc li di soñé bo xamanteni
amna solo lol te jogu ci ki nga xamanteni mom la yalla ne rahmatan lil alamin moy yermande ngir kep ko xamanteni yaangi ne ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah ñaarelu hadith biñuy waxtane te ci yem moy walu xam xam ndax yonent bi mo newon li kulli shay'in tariqun lepp lo gis fann wu ne dekk bu ne amna yon neena wa tariqul jannati al ilm muna yonu al janna moy xam xam nit ki na sakku xam xam ndax ci la yalla soñe diine bi bu doon étage buñu tabax ñun ñëpp nañu xamne fondement ba mo doon sakku ji xam xam ndax umpulewulen ni aya bi jibril jëk sah yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci suratul alaq moy iqra demal jangi iqra bismi rabbika jangal waye nang ko wër ci satru borom alladhi khalaqa yalla momu nga xamanteni mo bind lu mu monti don khalaqal insana min alaqin mo sak doomu adama ci lumbu deret science genn iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam chercheur yi job 'allamal insana ma lam ya'lam mune mo xamal doomu adama lu mu xamuton kon nañu job jangi te fonk li nga xamanteni moy xam xam yonent bi tek ci ni alimun borom xam xam bo xamanteni yuntafa'u bi ilmihi nit ñi ñu ngi jëruju ci xam xamam manam bala ngeen may jaamu man yalla fexeleen xam yalla ci farata ya xam yalla ci sunna ya xam yalla ci mustahabbat ya fexebe am lal tuway bu baax ci walu xam xam fa'rifuni qabla an ta'buduni nena fa in lam ta'rifuni bu ngeen ma xamul fa kayfa ta'buduni kon naka ngeen may jamo donc ñu ngi ci wéru koor wér wo xamanteni dafa propice pour ni ci sakku xam xam nañu sakku xam xam surtout suñu mbokk xalé yi fi lañu yem ci édition tay bi lu ci yiw ci yalla subhanahu wa ta'ala la waye lu ci deung ci man mi jam bu xébula in uridu illa al-islah mastata'tu وما توفيقي إلا بالله والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته